أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد النبي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوغي ziyaar bokk yi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci ndigal lu bàyyi ko ci suñu kilifa ñu tuuti lool ci wax seen kàddu ndax mag duñ mag ak xam duñ xam waaye am rek moom bu jotee ndigal moom may jëfe kon noo ngi dogal ngam ci li ci manqué rek ngeen ndigal noo ngi sëriñ si nee nañu ñu ngi sant mbokk yi teew yëpp di jiital ci cant boobu ak ngërëm bi seen waajur li nga xam ne li jiin njaaga te mooy njaag muy sunu bàyyi maam Cheikh Seck ñu koy ñaanal yàlla suñu borom gën koo guddal aw fanam te yokk ak wér te dolli ko barke alquran di sant itam mboolem mbokk yi nga xam ne am nañ ak moom liggéey bi te njabootu boppam bi jiitu ak bokk ci ngay njaay yëpp waaye ak mboolem bokk ji yi nga xam ne wis na ko ci wooteem bii muy liggéey boo xam ne seen way jur wa la ko àndaloon defe naa ko jël kàddu yi Ousmane yi xam ne kon maam Cheikh yàgg na ci liggéey bii ànd koog seen ngay jaay muy doon ci lool nag waaye pas-pas ak gëm-gëm ak nangu tax na musuñ caa yokk musuñ caa tay ba ñoom ñii ñëw fekk leen mu ànd ak ñoom ba tey jii mus ci jóg ba suñu borom tere la ko ci teraanga ju rëy ji yàlla lay njiglaay waaye nee nañ ñoom de li tax ñu leen koo sedd ci maam Cheikh waaye li tax seen koo sedd ci njabootu waa ngay dafay taxawaay boo xam ne démb la woon tey dogal nee na liggéey bi ñu liggéey ci alxuraan lu ba tege la lu xelu nangu la waaye bu gën a neex ñoom mooy njub bi nga xam ne ak njabootam nekk nañ ko ci dëkk bii lépp li ko jege sa bi nee na loolu moo gën a seddi sama kaw ndax alxuraan bi moom na fi riir ni muy riir ci dox yëpp waaye saa su ne ak njabootam di nekk ci loo xam ne wax borom dëkk bi du ko bëgg loolu nee na yàlla bu tël la leen ndax amul benn yoon boo xamante ne si danañ dégg ci dëkk bi loo xam ne am fora ba am jaaxaan muy yónnee ko ñu eesu xool ko muy jabootu maam Cheikh Seck ne loolu mu sax dëkk démb maa ngi koy wax nee naa leen di lu àdduna yàqu am na ñoo xam ne ñoom ku nekk ñoom fekk la ñu am kilifa man leen waa ngay di ñoom ci lañ bokk waxuma jamono yii waaye ca jamono yi njëkk yi nga xam ne booba xaw moom dajoon na kap fenn képp nga mën a waat ne mosoo faa dem fekk fa ab tuural wala ab permis muy njëriñeen ak ngay mosuma faa dégg loolu jamono yii nga xam ne itam adduna gën naa lépp yàlla gën na leen ci musa kon sëriñ si nee na loolu yi ñu ngi leen ci sant ñu ngi leen ci doon la leen ko may nag mooy am kilifa képp koo xam ne amoo kilifa nag diine daal doon sa kilifa sëñ Tuubaa nee na ko kullu man adima say xam mursida fa sëñ ko saytaan xëy sa fasada képp koo xam ne amoo kilifa bu lay digal di la tere seytaan daal taxaw sa kilifa di la tegal di la tere képp koo xam ne ci kilifa dëkk bi digle nee nga ko kupp da nga dem defee da seytaan yi digle te doo ko sañ nit moom faaw muy def dara kon sëñ bi nee na bu ngeen toogee ci jotaay bi seen bopp yëpp teew bu dul woon loolu mën nañoo jël seen kàddu ndax Ousmane Seck bu waxee kàddu Baye Cheikh Seck waxaale nag ndax ñoom njabootu Baye Cheikh Seck rek waaye nag seen bokk yi fi ñëw ngeen bàyyi ngay njaay
ñëw wéttali si Ndiaga Faty boobaag tey bii dafi seen maam yi sampoon dara seen ñu ngi leen koy seedeel loolu yii fi nekk la mag ña doon bëgg nañu bëgg la mag ña doon bañ nañu benn kenn ku nekk nag loolu nga bëgg ci seen njaboot soo ko amee loolu nga ko bëgg it foofu ñu doon waaye ñu ngi leen di seedeel na ngay de ñoom yàlla defal nga leen ko yàlla na fi sax te bu fi jóg xaw ma kuy sàpp waaye loolu mosuma sopp kon na ngeen xam ne nii ngeen dëkkee Ndiaga Faty ëllëg ci aljana bu ngeen fekkee Ndiaga Faty bu ngeen rus kon yàlla na yàlla dogal xel ñëpp roy si yéen lool ndax nitu yàlla boo dëkkee moom da ngaa war a sàmm wormaam yéen sàmm ngeen war day Ndiaga Faty kàddu yii la ma fi ma si Ndiaga wax ne saa boo fi jëlee kàddu na ngeen ko jot leen ndax ñoom seen baat bi dama la am te baat bi ndax kat dëkk bi ñëpp déggal ko képp ku yeewoo dëkk bi xam nga li ñu ko bëgg xam nga li ñu ko def dëggal bopp ak ñàkk dëgg dëgg moo ko nekk waaye njaboot bii moom bëgg ñi nga xam ne déggul njëgal kon ñoo ngi ñaan yàlla na leen yàlla sàmm te defal leen ak njub te defal leen barke alxuraan jërë ngeen jëf ñu ngi déggoon kàddu yi xëy na li ci manqué rek ñu xam ne yéene ji ak kër gi boo ko war waaye ñoom bu ñu ko waxalee seen bopp mooy gën a rafet mooy gën a mat sant nañ leen gërëm nañ leen fi nga daa waxoon nag jëf moom bu feeñee wax du fa am solo waaye jotaay bi képp ku fi teew gis gi fi feeñ soxlawul sax nga yëkkati kàddu di wax danga xam ne ay jàmbaar la fi nekk waaye jàmbaar yi lislaam lañ ñu bëgg lislaam ci gëm ko ñoo fi nekk waaye ñuy dund ak ko am ñoo fi nekk loolu moom jotaay bi da koo seede wax yi di ko da koo seede ñu ngi ñaan yàlla na ci yàlla gën a taxaw teg loxo yàlla suñu doon gën a taxaw yoon wii ngeen jaare tam nag bu leen ci kenn wàcc ndax lu bon moom lu si waa waxoon bu adduna lépp ànd na woon di ko def lu tax mu baax tax yàlla bëgg soo adduna lépp ànd na woon bàyyi koy def lu tax yàlla moom lëm bëggoon lay bëgg kon jërë ngeen jëf waaye ñu ngi leen di ñaan njëggal yëpp dogal nga am ci li ci yàqu wala li ci dëng wala liñ ci mënta dégg ci xam ne ci ñun nii la waaye moom macha allah yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla yokk ko kàttan yal na yàlla yokk ko wér ñu ñëpp teew ko ay déwén déwén xale yi nag yéen ñii na ngeen déglu lii ma leen di wax muy góor muy jigéen xam ne képp koo xam ne daf laa jàngal alxuraan moo xam mokkal nga ko wala mokkaloo ko fer nga ijji wala fi nga ijji soo fi jógee barab booba na nga koy nemmiku te la nga xam ak la nga mën ak la nga xam ndax mbir moom nekk la lii doxal adduna am boo am wala xam-xam boo am wala xel bu rafet moo am kon képp ku fi jógee looy fi yàlla dénk gën naa boo tekkaralee waajur yi ak dëkkandoo yi barab bi na nga koy fàttaliku ndax sa maam Cheikh Diaw mais nga xam ne bii nañ ñu ci bari seen maam la man bi ba koy fekk ci daara ji ba ko jël te am na ñu ci fekkoon ñooñu nag yéen itam da ngeen a war a yor daara ji fexe ba daara ji macha allah kenn ku ne nga xam ak la nga am ak la nga mën ñëpp nga di ci sédd daara ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki Njaañ mbokki li wër Njaañ ak mbokki Sénégal bi yépp fu waay jógee rek ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. si nuyoo boobu nag ñu si jiital suñu kilifa diine yi muy njabootu maam Ndiaga Faty Diagne te suñu baay Mbay Sukay Diagne nekk sa bopp ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram ak ndawam yi nga xam ne si fu mu nekk ñu ngi fa nekkee wala ñu ngi fa toogee toogaayu maam Ndiaga Faty Diagne Serigne Ndiaga Diagne ak Serigne Amar Diagne ak njaboot bi yëpp ñu ngi si baas bi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay si noonu la ñu nuyoo suñu maam Cheikh Seck ñu ngi koy nuyu di ko ziara di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram ak njaboot bi yëpp ak rakkam ak njabootam gi nga xam ne si ñu ngi si jotaay bi dañuy am mbégte bu yaatu
saa su ne di ñëw si jotaay bii muy jotaay bu suñu borom gërëm muy jotaay bu mag muy jotaay boo xam ne si képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad rasulullah sa xol dina sedd nga teewee ndax liñ fi waxtaanee gënut lu suñu borom gërëm muy daara muy néegu yàlla bi waaye muy téereb alxuraan bi loolu rek moo ñu fi dajale kon bés bu màgg la bés bu sell la bés bu képp kuy jullit war a teewee wala képp ku bëgg lu baax daara yi suñu maam Cheikh Seck nag day daara ju yàgg di daara ju am taarix di daara ju formé ay génération yu bëree bëri sama maam suñu bàyyi Ousmane di may présenté seen magu daara bi nga xam ne fii la jaar ak ñu mel ni ñoom kon dafay daara ju yàgg di daara cosaan di daara ju tabax ay nit ci réew mi di daara ju contribuer ci développement réew mi kon daara ju ñëpp war a jàpp la ñi ma jiit fi kàddu nag dégg naa la ñu wax teg na leen ci ñaax ñu gën a jàpp ci daara ji waaye gën a jàpp ci daara yi nekk ci dëkk bi yépp ndax dëkk bi di Njaañ daara la alxuraan lan ko sosee alxuraan lan ko nappkale alxuraan mooy màndargam Njaañ kon suñu maam Cheikh Seck ak waajur ñi jiitu ak njaboot gi fi desandi ñoom ñi ngi bay seen waar ci liggéey bi nga xam ne si mooy liggéey suñu borom ngay nag dinaa taxaw tuuti wax li nga xam ne si Baye Mbaye Diagne ubbee na ko Mansour ak bërëb bi ak koñ bi dañoo yàgg loolu dafa jiit sama jut waaye ñoom dañoo firndeel loolu si man dañ maa jàpp dañ maa bëgg dañ maa yéene dañ may jàppale te lépp lu ma nekk ñu ngi si kon jërë ngeen jëf sama xol set na si yéen ànd bi ñu ànd te dëkk bi rek tax yal na yàlla yàggal ànd boobu yal na ko yàlla barkeel yéene bi ñu bokk am si dëkk bi ak si réew mi yal na yàlla def yéene boobu àgg ndax yéene boobu génn rek lu askan bi Mansour askan bi rek moo ko ñor Mansour dëkk bi rek moo ko ñor Mansour luy jëmale dëkk bi si kanam rek si lay dox kon maa ngi tàllalaat loxo yéen ñëpp ngeen jàppale ma ñaanal ma ba sumb yi ñu am yéene yi ñu am si dëkk bi ñu ànd ko ak yéen mottali ko def ko ngir askan bi sama xol seet na lool si yéen municipalité bi nag dina continuer di jàppale daara yi comme ni mu koy def jarul ma siy jaaraat waaye xam na jafe-jafe yi nekk si daara yi ndax yéen a ngi nekk pour njaboot bi nit jur na doomam jël ko yóbbu ko si daara bi bàyyeeg lépp sëriñ daara bi su fooberee woddam dundam lépp sëriñ daara la la war te loolu ñun ñu la war a ñun municipalité bi kon ñun ak yéen ay partenaire lañu partenariat boobu nag ñun lu ñu war loolu si mairie bi den jéem suñu kéemtalaay kattan suñu xalaat suñu doole fu mu toll jéem ko def pour accompagner leen kon ñu ngi sàkkuwaat si yéen ñaan ba yéene jooju ñu am si daara ñu mën ko àggale ndax gëm nañu daara fonk nañ daara wóolu nañ daara te xam nañ daara ban tolluwaay la am si askan bi ban tolluwaay la am si dëkk bi ban tolluwaay la am si réew mi kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jotaay bi yàgg na maa ngi jégalu si kàddu yu guddi di wax salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. Serigne Makhtar Narlo ak képp ku nu xam njàng mi njàngin ngir mu set la njàng nag yàlla moo leen defal tawfiq ndax yaakaar naa ne nekk ci njàng ci ay daara ëpp na ñaar fukki daara population njàng am pastef lool ci jàppale daara am ci taxawaay boo xam ne bii umpul kenn loolu nag insha allahu bu ngeen ko mas a réccu ku dugg ci dëkk bi xam ne dëkku alquran la waaye nag nañu fàttaliku sunu maam joojee jàmbaar joojee nga xam ne dafa sàkku ci woon xam-xam ba am ko
dellusiwaat installé wu fii ci Njaañ ba tey jii ay doomam ak i sëtam taxawu daara yooyee yàlla bu ko dara umpu ca yiw wa daara nag maa ngi koy wax ak sëñ Mor mais léegi képp ku taxawal dara te bëgg mu dox te du sooxe am continuité def ci sa njaboot loolu la Baye Cheikh def moom la sëñ Jagamee def moom la sëñ Amar def waaye bu dee ne da ngaa yor daara di ca napp napi kàttan du continuer ci nit ki physiquement waaye boo ci jëmbatee sa njaboot nga xam ne soo demee bay néew doole fekk say njaboot niñ ko bëggee woon lañ ko bëggee niñ ko fonkee woon lañ ko fonkee am nañ passif bi su boobaa loolu mooy daara joo xam ne day am continuité te loolu moo nekk fii kon sët yi ak doom yi nga xam ne seeni waajur samp nañu daara dem ba tële lan la waaye nañ taxaw bu baax fas yéene jël raaya gi tam taxaw mukk la shaa'ir boo xam ne walaysa yahliku minna sayyidun illa falaynaa ghulaaman sayyidan fiina loolu mooy waral waa continuité kon nag du ma guddal parce que waxtu wi naaj na te am na yeneen orateur yoo xam ne war nañ cee topp waaye daal suñu xel dal na ci daara ji ci doxin bi ak ci njàngin bi ak ci organisation bi am na point bu ñu bind sant mooy ne ñi nga xam ne suñ nekkee ci daara suñu mokkalee rek ñu daan leen toppet yóbbu loolu ñaare day xañe barke mas naa gis ndongo loo xam ne ci daaray Koki ba mu mokkalee sëriñ bi sëñ Maxtaar daf ko rek tey ngaa toog fii ñaari weer ñetti weer nga dimbale keneen ma ñaanal nga dem waaje na ko man daal gannaaw lii moo ma taxoon a jóg te am naa ko damay def sëñ bi wax mu wax ko la mu ne ko tàllal mu ñaanal mu daal def kooku dem na ba jëmmi jamono mu yaraatu ndongo xaw ma doom la ci xaw ma lan bëgg bàyyi bi jaaraat ci man ma ne ko yow waaw bala woon la la sëñ bi santoon boo ko defoon kon tey soo ñëwee di sa doom wala ku aju ci yow du jar ngay jaar ci kenn da ngay am sañ-sañ bi kon ku mokkal ci daara na nga mun tuuti sabab lu fi ñu ñaanal la yaru la loolu lu am solo la ci daara boo ko defee boo ëllëgee insha allah foo jëm da nga gis ne lii nga am njàmbaar taxawaay ak barkeel la loolu nag moo koy joxe ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala ñu daaneel suñu am foofu di leen jox beneen yoon insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf kàddu yi ñu taxaw di ko yëkkati mu mel ne dañoo ànd ak suñuy kilifa gant nañ ba tey waaye ñu far jox ñu kàddu gi ñu war koo jàllale kàddu gi nag ni ko mbokk mi waxee léegi muy waa kër maam Ndiaga Seck di sunu maam ñu boole ko ci bis bii mu bokk ci ñenn ci ñu ko tuddee ak njabootam àndandoo ngir ñëw teewe si ko ndax it bu dul woon loon ci nit bu dul woon cër bi leen jox ci nit ñoom dañoo bokk ci kër gi ndax maam Ndiaga ak Baye Cheikh man naa wax ne seeni maam ñoo bokk loolu kon lu rëy la ba tax na kon ñi nga ànd ak ay sëtam ci waa kër Baye Modou Seck Serigne Baba Seck jiite leen ak waa kër Serigne Gueye Seck man mii jiite leen ak samay rak ak waa kër Badiane Khoudia Diba Serigne Talla Gueye jiite leen ak i rakam ak kër Badiane Nogay Serigne Moustapha Niass jiite leen ak i rakam ñu àndandoo teew ngir fekke ci bis bii loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax mu mel ne loolu day fàttaliku nit la ndax képp koo xam ne nii boole na la ci bis bi rek ay xel xalaat na ba seenum xel daj la kon loolu ak fàttaliku la te mel ne ne Serigne Mame Mbaye li mu waxee léegi sarax nañ leen ay kaamil loolu mën naa wax ne kon ku la ko defal mënatoo koo fay yàlla suñu borom nangul mboolem ñaan yi leen ñaanal fañ tëdd ndax suñu maam Ndiaga mën naa wax ne man moo ma dalal alxuraan ndax Serigne Touba day jàngale ci Masaalikul Jinaan
ne gone gi saa bu ñu jëlee alluwe teg ci ay poojam ne ko baa mun a baa mun a siin ñu ne ko siin mun a siin ñu ne ko mimara mun a mimara suñu borom jéggal sëriñ bi ko doon jàngal ak i waajuram kon yàlla nag suñu borom boole ci ñooñee sëriñ bi jàngale ba tax na kon kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si muy suñu Baye Cheikh damay wax ne moom suñu borom daf koo tawféexal ndax xam naa ne bi muy nekk am kaan moom booba kaan bëriwul ci askan wi moom ci li ma fàttaliku waaye day mel ne am kaan moom moo ko tàmbalee dugal ci biir askan wi ba tax tey diggante njaay ak njëb ay téeméeri kaan ñoo ko génne te mën naa wax ne moo li ko nampatal loolu liy firnde ji mooy moom dañuy wax ne bi mu jógee kër sëñ ma ñaaw laxas dem jàngi alxuraan ba mokkal ko dafa ñëw yenn si ay mbokki daaraam muy suñu Baye Malick Niass ak suñu Baye Mbaye Fati gis ko loolu rëy si ñoom lool ñooñu ñëwee laxas dem wuti alxuraan ne moom bi ñëwee kenn ku nekk tasaaroo ci askan bi di ko jàngale ba tax tey ay téeméeri kaan génn ji daara ji tamit macha allah ni ko suñu mam bay waxee ñu ñaan suñu borom gën leen a tawfeexal bu baax a baax ndax it ku xam ab liggéey daara ni muy waxee xam na daara ji dog na yoon wala yàlla na àgg fa mu jëm ci barke alxuraan ndax daara joo xam ne nii ay kaan yi góor ak jigéen ñi fay génne daara mooy loolu rek daara dañuy wax ne xiif yàqu ko mar yàqu ko ñàkk a jàng ko yàq te jàng moom ba jàng jeex mooy jàngal nit ba mokkal alxuraan Sëriñ Tuubaa daa wax ne ndaw lu mën a mokkal alxuraan ñu xañ ko ba mokkalul alxuraan gisuma àdduna ak li ci biir lu ko jàpp mel ne mbokk mi doon wax léegi soññe na ko ci waajur yi ñun na xëy na tomb bi ñu tàmbalee ba ta dugg fii dañuy lu nekk ci liggéey bi di ko jonjoo ndax jàngale alxuraan mooy suñu métier te li ma waxee léegi suñu maam muy maam Njaga moo ñu dal alxuraan waaye tamit suñu Baye Cheikh ak Baye Malick ak Baye Mbaye mën naa am si ay loxoom lañ jaar ba ñuy xam ñoo xam kon day mel ne kon téere bi ñun téere bu ñu miin la ba tax na Baye Cheikh moom dundam gépp ci la ko jeexal léegi dana gis ay image yu xaw a daw yaram ci biir daara ji mu toog téeb piraanam téeb juddu alxuraanam te ba nëgëni bi koy def loolu nag nañ ko ñaan rek suñu mbërëm gën koo kattanal tey muy ko xam ne nii lii mu def nii tudde waa Kër Maam Njaga leen ci bis bi lu mu mënoon a man la ba muy man ci ay jamono ndax li koy firndeel man doom man la ko joxoon ma ko doon jàngal ak sëtam tamit man la ko joxoon ma ko doon jàngal man naa wax ne ñun ñëpp suñu borom war sëtam na leen alxuraan ndax kenn ki di sëtam mokkal alxuraan kenn ki bi muy jógee daanaka ñuy tere juróomi si kon loolu kon man naa xam ne kon ci barkeem ci la loolu amee ba tax na kon daal daara ji moom ni ko mbokk waxee léegi nañ gën a jàppaat daara ji ndax day sakk ci askanu Njaañ askanu Jaween askanu Sekkeen askanu Njaayeen bu ñu nee daaraa ngi nii jumaa ngi nii loolu penc nii bu Sëñ Tuubaa doon wàcc du bokk ci penc yi muy teggi kon lépp loo xam ne rek yeneen penc yi mag yi ñi koy am mu yeneen daara yi mag yi ñi koy am ñu ñaan si barke alxuraan suñu borom wërsëgal loolu ndax doog nañu yoonu ba noppi moom di beral accant tamit suñu Ismaïla suñu mag ak sëriñ Mame Mbaye ñi nga xam ne moo jiite daara bi ndax sa Ismaïla bi may indi doomam ma koy jàngal moo ma dàq jàngale fu gën maa xam waaye ak mbokk la doon dabu si moo tax mu indi fa doomam ma ne ko nag man li ma bëgg daal mooy sas li mu la sas moom bala maa wàcc moom sas yi booy ba sas yi jeex ma noppi te mooy sa doom ji dinaa fexe ba mu kat alfaare su ma ko nee rek wàcc naa alhamdulilah rabbil alamin yàlla taw fexe la ma ci loolu am moom day roy waay boo xam ne nii baaxul ndox man sama roy waay la kon naa wax loolu ndax ma gën a maam koo xam ne nii te day mel ne yow daa jiital si lépp te mu ëppale la lépp la mën nga ci boor yëpp waaye lii jàpp naa ne seenu mbaax dong moo tax ñu def ko ndax lii tey loo xam daal ñun mënuñu ko fay
ndax bis yi koy ci boole rek xelam nekk na sew te ni ma ko waxee bàyyi seex di nii man bu mosaan dikk Touba mbooleem fu mbokk nekk dana fa dem ba si man nii ni may xeebu sama daara dafay ñëw ngir alxuraan bu mbokk dong sees bi kon loolu ñi ko ñaanal suñu borom doo fii xam bu baax a baax a baax kon daal daara ji daal man maa ngi ko yowaanal mboolem ñëpp jàpp ndax day ab sac li ma ko waxee léegi diggante askanu ngay lu mat ay téeméeri kaan bi ci génne loolu bëri na ñu ko bëgg am te amuñ ko kon ñun bu ñu ko suñu borom wërsëgalee dañ ko tëj suñu fukki loxo ak juróom am na ku ko tudd léegi jamono ji ñu toll li mën a fàbbee dafa bëri kenn ku nekk yaa ngi woote damay wax rek sur am njàng li muy dimbalee nit ki bu dindee dama ne nga ne ko bu waxee lu yëru maanaam nga xam bu yox lu yëru maanaam nga daj ci àll ba te yoonu bii ñu nekk mu yoonu Serigne Touba radiyallahu anhu gisuma la ko gën a leer daal gisuma la ko gën a leer gisuma la ko gën a maandu gisuma la ko gën a wér te léegi nag woote yi bëri na lool waaye nañ fexe ba yar njaboot gi jàngal leen ba ku ci wax dara tamit ñu xam li ngay wax foo ko teg ba noppi li ngay wax ñu xam foo ko teg waaye léegi lii fukkee bëri na lool rawatina ndaw ñi jubal na kenn ku nekk yaa ngi seen pexe yor sa mbooloo di woote te la ngay woote daanaka dara jubu sa kon nañ fexe ba sonn ci njaboot gi rawatina tout tànk yi képp koo xam ne am nga ci njaboot ni ko mbokk mi waxee léegi daara ji barab la boo xam ne nii dañ fiy jàngale di fi yare damay faral di wax nag daara yu léegi benn sew-sew mooy jafe-jafe bi wala bokk na ci ndax daara bu nekk dañ fay nekk di jàng ba nekk magum jëmm man bi may nekk daara boo magum jëmm laa boo fi jógee maa yoroon daara di ko jàngale loolu day mel ne di bëgg ci yàq boo nag boo xam a dëgër ñu rocc dem jàng yi di ñoom bàyyi suñu daara ba tax na daara léegi li muy jàmbat dëgg mooy ay jàngalekat yu seere daara loolu nag kon foog ñu góorgóorlu ci bisi mel nii di mën a dajale suñu ndimbal ngir ñooñee am passif ba toog ci daara ji ñu am luñ fa toogee ndax bu njëkk moom bàyyi sax nii firndeel si ndax da ngay dem kisi ñu ñaaw boobu ma ko jëmm la day maa yi moomu keneen kenn noonu si suñu lii bi muy jógee kooku di ñëw boobu ma ko jëmm la léegi nag loolu dañ leen di bëgg jeex ku xaw dëgër tuuti ñu rocci dem liggéeyloo ci ba defi dara jariñoo bàyyi daara ji moom te loolu day yàq daara ndax it xëy na expérience bi dëgg ki ko man mooy ko xam ne fenn na damaa gis léegi ñu war a fi léegi ñaar ñuy jàngale ay góor lañu macha allah seen as bi ñu am borom bi seere daa rek kon loolu dañuy gën a taxaw baax a baax ci lépp loo xam ne seen yitte saa yit la ñu jàppale leen ci ngir loolu mën a am ndax daara ji rek waay bu mu laal suuf ni ko suñu taxaw di waxee yàlla suñu borom doon yi yeggal ko fi ak yow doon wér bu mu laal suuf daara ji bu mu laal suuf kon maa ngi wàcc foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah